السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحميد الفعال ذي المن على جميع خلقه بلطفه، وأفضل الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله حق عظمة مرتبة مقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. حضور الكرام والمستمعين والمشاهدين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. mbokki jullit yu tedd yi, jotaay bu tedd bii ci Sorom ak mboolem kuy déglu kàddu gi mbaa di seetaan jotaay bi ak foo mën na nekk ci gox yi ci àdduna bi, maa ngi lay nuyu ci nuyub lislaam te muy ñaan yàlla borom bi jàmmam yërmandeem barkeem mu sax dàkk ci ñun, sax dàkk ci yéen ak képp kuñ xam ak lépp luñ xam ba faw. di xaasal nuyoo di ko gunge ak ziyaara njabootu sëriñ Ali Cissé, njabootu sëriñ Mamad Kare, njabootu sëriñ Ibra Jang ak li ñu ëmb ci ay njaboot. xaasal nuyoo xadara tal xalifa al muazzam al muwaqqar jalaal addiin cheikhuna alxaaji Abdusalaam, ndax ni ma koy yàgg di waxee ñoom ñoo ne fii ñoo ne fële, musuñ dëñ di fi ne, musuñ dëñ di ko fësal ci bis bi, waaye tey dafa rawati ndax xaaliyan fii may wax ak yéen xalifa mu ngi ci biir kër gi. fa lillahi alhamdu, lu baree bari ci ay doomi boppam ak i sëtam ñu ngi ci jotaay bi, fii lañ bokk yendu. ñaan yàlla mu teg loxo ca xadara ba la fa borom jëmbat ba ilaa yawmi diini muy màgg di meññi, jullit ñi di ko jëriñoo fu ne ci àdduna bi, te bu fa seytaane mën a am ndam mukk, lu mu fa yor rek na ko yàlla seppi sànni. boole na yooyu yëpp ak ziyaar yooyu jébbal ko xadaratal xalifa saaxibil ismil kabir la ko maam xalifa daan wooye, borom tur wu rëy wi, borom man ma ne borom ndam yu rëy yi ci diine ji ak tariqa bi, muy Baay Cheikh Tidiane Umayma Ñas xafidahu llahu wa ayyadahu wa nasarahu fi diini wa dunya wal axira. Baay Cheikh Tidiane waxtu wu ne ma wax leen ko, bu njëkk danañ laajte mooy kan, waaye tey duñ ko laaj te du wax de, mais jëfam moo tax. bu ñu ko nuyoo ziyaara ko ci nim toll, nuyoo boobu ak ziyaara boobu mooy roogaatee ci moom wàcc ci mboolem ay rakkam muy njabootu Baay Xalifa Ñas, góor ak jigéen, waaye wàcc ci mboolem ay doomam muy mboolem sëti Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu, waaye yóbbuwaale mboolem njabootu maam alxaaji Abdullahi Ñas al Kabir, ndax lu ji njaag mooy njaag ni ma koy faral di waxe. nuyu teddal xalifaab sama baay alxaaji Ousmane Cissé
mooy Sidi Mouhamadul Habib Cissé borom yar gi borom teggiin gi borom lewet gi waaye jàmbaarug lislaam gi moom bu ma ko nuyoo xaasal ko yóbbu na mboolem ko Alaaji Ousmane Diour góor ak jigéen mu jàllee ci moom dem ci ay baayam dalee ko ci ki ñu fi bàyyi bàyyi ak tey muy bàyyi démb di bàyyi tey muy bàyyi alxaaji Keeba Cissé xafidahu llahu wa ayadahu wa nasara fa lillahi alhamdu wa shukru moom mook Baye Cheikh dañoo niroo ak aaya moom nag mu jàllale ko ci ay magam ak rakkam ku fiy magam Cheikhuna Sëriñ Mbay Cissé mi Alaaji Omar Ñas ne woon ku mu jox hadiya nga lekk sa wërsëg a nekk ci loxoom waaye du gën koo tax te Alaaji Omar Ñas du waxantu kooku mooy taawu Sëriñ Aliou Cissé moom mu wàccee ko ci rakkam suñu baay boroom xam-xam jaamukatu yàlla nitug yàlla Baay Alxaaji Cissé xafidahu llahu wa ayadahu mu wàccee ko ci rakkam jàmbaar ja Baay Cheikh Tidiane mooy caatum maam Ali Cissé mu muwaafaqa ak maam Alxaaji Abdullahi Ñas ci caatloo Seydi Ahmad Tijaani waaye ci njabootu kare gi ma tuddoon Baay Basiiru Kare yóbbuwaale na ñëpp waaye ñi fi nekk suñu baay Mbay mi nga xam ne tey lépp lu aju ci Mor Kare man ngaa wax ne moo ciy mag defe naa Baay Ibu Kare jumuma fay la alhamdu moom mu yóbbuwaale famille bi yëpp beral na yoog ziyaar nag waa dëkk bi yëpp mooy njabootug Ibra Jang dalee ko ci imam Seydi Cheikh Ahmad Tijaani Jang xafidahullah borom dëkk Baay Cheikhu Jay Xayr Jang ak mboolem seeni njaboot ak mboolem njabootu sooram nuyu ba nuyu waa commune bi waaye nuyu ba nuyu waa mairie bi ak maire yi ndax ñoom it yàlla moo leen boole ci yëf yi waaye nuyu nag gan yi fi ñëw ak fu ñu mën a jugee fës na ci loolu ñu bàyyeekoo Gàmbi ci diggante Fass Thiakho ci diggante Farato waaye ci diggante almadigu Gàmbi nga nu mu tuddati Fajaara fës nañ fi lool macha allah mu gën caa fës nag njabootu suñu baay Mamad Fànne ca Fass Thiakho waaye fës ca it njabootug suñu wayjur wa Baay Alxaaji Omar Njaay fa lillahi alhamdu wa shukru mbokk yi jógee Dakar ñëw ndax bis bi njabootug suñu baay alxaaji sëriñ fës nañ ci njabootug suñu baay ja wala suñu maam ja alxaaji Màgget Jeng bi si fa am ñoom ñëpp ñu dugg fës nañ ci waaye njabootug suñu baay alxaaji Keeba Touré ca Parcelles sëriñ Muntaqa Touré teewal na leen fi ak dëkkandoor yeeg mbokki taalibe yeeg mbokku yëngu-yëngu yi sëñ Omar tudd na ci ñu bari ñoom Mawlaay Idrissa ak équipe bi ñu ànd ak Seydou Mouhamed Diagne waaye waa Naylul Maram bi si fa am waaye waa daaira Maam Amina TV ñoom spécial ñoom jëmmi daaira bi sax waaye Amina TV rawatina bëccëg gi yëpp mu ngi ko ànd ak ñun guddi gi yëpp mu ngi ko fas yéene ànd ak ñun te koo xam ne jotaay bi rëcc na la da nga koy daal di mën a am foofu koo xam ne it yaa ngi ci waaye am na loo teewlu wut wala am na loo bugg a nafar boo demee ci seen yooyu rek nafar ko fa ñoom ak waa Zikra Naylul Maram fa lillahi alhamdu ak mboolem ñoo xam ne rek ñu ngi fi ñi ci gën a fës nag di waa Walfajri fa lillahi alhamdu ñoom it bëccëg gi waaye ñoom it guddi gi ndax jamonoy média la ñu toll yàlla moo favoriser média te comme damaa war a waxtaanee maam Khalifa ak alquran te alquran bi yëpp kat ci ijaaz bi laa jëm ijaazul quran yee boobu sax alquran ni mu développé ci wàllu journalisme ci mécc mi ak cosaanu mécc ma loolu dafa fës danaa ci joxe benn aaya rek buñ la laajee méccam journaliste yi fu mu ñëw ci alquran nga ne yàllaa ko wax ci wa laqad wassalna lahum alqawla laallahum yatadakkaruun maam biraan du noonu yàlla mooy wax ak ku ne ci ñun waaye na yàlla di yàllaa ku mu ko waxee ci ñun doo ko dégg mu ne ma jottali sama wax jaarale ko ci dara loolu mën naa doon nit mën naa doon leneen waaye leneen lu mu doon it ndem ci nit la jëm ci nit rek lay jugee dem ci loola wa laqad wassalna lahum alqawla lu tax mu ne laallahum yatadakkaruun fa lillahi alhamdu wa shukru métier mango waaye fës na ci média bi fi teew waa diine ji FM ka ko moom di Cheikh Mouhamadul Haadi soldaaru l'islam bi jàmbaaru l'islam bi ñoom bëccëg gi yëpp en direct waaye guddi gi yëpp ñu ngi ko ànd ak ñun
ak ñeneen ñi ci des fa lillahi alhamdu wa shukru yëpp. waaye tamit ñaari Muhammad yi ni ma koy waxee Muhammad ka Muhammad Sall Seydi Ahmed Gueye danañ leen xaasal gàmmu gi duñ ko tardé mu te buñ ñëwee ñu ngi ci guddeeg bëccëg nu ñuy def ba yëf yi yéwén fa lillahi alhamdu wa shukru. xam naa li fi gan yëpp mënuma koo tudd mënu leen koo tudd waaye ku tudd ñenn ñi mu yóbbuwaale ñi ci des xanaa ma daanee rek ci ñaar ñi nga xam ne ñooy parrainage yi. kenn ki yaay la fii ci dëkk bi ku ñëpp nangu ne jàmbaar la ci lislaam fa lillahi alhamdu wa shukru ñu tuddee ko ko pour lan teralee ko ko. damay wax ne mbirum diina képp kuñ ko tuddee sa cër ci diina war naa fës bu dul sa cër dafa fës rek lay war a tax mooy tëliful qalb ñu bugg laa attiré bàyyi loola xel diina ba buñ la joxee cër ci diina nga ne cër bi kat ëpp na ma te ñu ma koy jox ci turu diina kon war naa góorgóorlu ci diina. suñu yaay Guèye ak suñu baay Balla Daraami ku dégg ne ñoom lañ tuddee gàmmoo gi kii ab sëriñ daara la kii bàjjan la rek ju nekk fii di taaba wax dëgg yàlla da nga xam ne jox leen seen cër moo tax waaye du xaar ñu indi fi dara waaye tamit wëllëre moo tax ñi ñu ciy rendre hommage it Baye Mamad Fànne ak Baye Kéba Maram ku ne xam ne seen taxawaay ci diina waaye ku ne xam ne seen digg ak jàmbaaru l'islam ji. le fondateur ki daan wax ku lakk daay gën caa fay cheikhuna wa waliduna alhaaji Ousmane radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati lu ji njaag mooy njaag moom la ay kilifaam def liñ am lépp ci moom mu def ci njaboot gi lépp lum am ba loolu moo jur lii waaye musul wéet fa lillahi alhamdu wa shukru foofu mu nekkee woon lislaam dundam bi yëpp mu def ko ci liggéey ak jaamu yàlla. commerce na ba Gàmbi commerce na ba Sierra Leone dem na fu ne ci àdduna bi ndax tuur ñaqam pour dundal njabootam waaye ki defoon sacrifice ba lum am daaraa ko ko gënal borom daara jii nga xam ne moom la ñuy teg première pierre bi tey muy maam Mamar Kare di maamam jur way juram ci daaraam la nekk di jàng ba toll ci war a mokkal alquran kër baayam nar a wéet ndax jafe-jafey jamono maamam ne ko demal nga xameel ma sa baay daf maa topp ba ma gërëm ko bugguma mu tumuranki tey bugguma mu tumuranki ëllëg demal ameel ma ko keroog tuur na ronxoñ ndax jàppoon na ne dara du dox digganteem ak tari kaamil bi waaye ndekete boobu ay kaang lañ ko dencal mu topp loolu di jël ay surga di fay ñuy bay toolam mag ñi fi nekkandoo rek xam nañ loolu jël njabootam génne ca biti dama ciy joxe ala sabilil misaal rek xaw ma saf loxo ca xala xët man ba may xonc di ma yóbbu ca daara ja samay juróom-ñaari at manqué na ay weer ku ko fekkee woon ne ak sadit doomam di fa daj lu ne mu di ko gis waaye muy yar rek bu leen jàpp ne benn jëmm laay tudd de système bu yàlla feeñal ci jamono pour muy wàññe ne diina amul kër di joxe yoon wu ñuy jaar ba samp dara laay tudd muy alxaaji Ousmane mu liggéeyal yàlla boole ceeg nag jaamu yàlla goo xam ne kenn mënu koo wax boo ko waxee sax mu niru làmmañ te bëggul ci dara maqaama mu ko yàlla jox cër boo xam ne nitu yàlla nga koy xam alaaji Ousmane am na ko ci dundam te ne tekk ak moom làqoo ko ci gannaaw ay kilifaam ak i ay sëriñam waaye gis nga mbirum yàlla loo làq-làq rek sama borom subhanahu wa taala feeñal ko cheikhuna alaaji Abdou Salaam daf na ma woon wali wuy dund moo saa ko engrais buñ teg ci ab toola yem boo rombee gis rek mu dalal sa xel waaye mën a gu caa jëriñ dara la engrais di jëriñ ci tool bala koo jëriñ ñu tas saako bi suul ko ci tool ba mu seey ca la engrais di jëriñ dana feeñ ca meññan ma mu ne wëli yu bala ñoo xam lu mu nekkee woon ñu dugal ko ci biir suuf balaaji Ousmane moom foofu mu tegoon tànkam mën naa wax ne mboolem ay rakkam ba ilaa yawmina hada foofu lañ teg tànk moo tax résultat boobu ngeen gis mu am moog ñoom ñoo ko bokk foo ne Muhammadu Rasulullah rek da nga naan walladina maahu amaat na sax yàlla feeñal ci ay rakkam lu feeñutoon ci moom ndax loolu baaxoo na di am ci fondateur delloo mbàtt ma ca laa da nga ko naanee nag dafay am solo lool moo tax ñuy wax jërëjëfee Baye Alxaaji Ousmane Sy radiyallahu anhu fardun ala al ibni shukrul walidayni sant nañ ko gërëm nañ ko Baye Birane daf naan ma xaw ma kan mooy taxaw ak njabootam ëllëg bis pénc di la yoog moom njaboot ga di la gañe waaye du doon Alxaaji Ousmane man damay wax ne ku koy ñaanal sax ñaanal ko lim xam
ay rakkam xam ko yàlla na ko seeni doom xam seeni njaboot am ko fa lillahi alhamdu wa shukru su ma nuyoo nag ak delloo njukkal ñi ñu war a nuyu war leen a delloo njukkal ñépp ñu dugg ci thème bi muy waxtaanee alquranul karim ndax daara lañ fondé tey joo xam ne dañ koy yeesal waaye mosu fee dëñ Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu suñ leader bi nag damay wax ne lu am njëriñ ci lislaam rek wax na ci wër naa ko ci mbindam mu foor miñ ne ronqañu gaynde la des koy seetaan ndem ñeme nga ko waaye deesu ko fomp Baye Khalifa mi daan wax ne man dégg laa kenn nammut ma Baye Khalifa mi ma wax ne lugal arabiya asraarul ulum xarfan fa xarfan kalima fa kalima jumla fa jumla rabbul izzati moo ma ko xamal billaahi moo ma ko wax te man fekkuma ko fi maa koy liiral di ko liiral ba xamatuma fan laa nekk ma yéemu ci ku mel nii ci xam-xam ci environnement boo xam ne am fa këyit ak big problème la affaire bi def ma ak xaal lu mel ni gëmmentu dugguma wallahi tahaddusan bi ni'matil wahhab boobu sama baay ngi dund jëmmam taxaw sama kanam ne diw ma siggi xool mu ne ma noppalul lugal arabiya asraarul ulum xaraf par xaraf baar par baar jumla par jumla la ma ko yàlla xamale mooma lu am njëriñ wax na ko te xalifaam lañ tertu tey di ko teg su ngeen gisee ma nangu lii sama baay yi ñoo tax wallahi defuma ci seen kanam lu ma deful ci kanam alaaji Usmaan radiyallahu anhu wa ardaahu te man dama gëm ne ñi ñu xam ku leen xam looy ragal mooy yàlla la war a doon waaye du topp yàlla dama gëm ne it ñi sampu lislaam ba mu yegg si fii ñuy soloo ci ñoom xadis yi di nettali ñoom ci jaloore yi kenn ku ci amoon béjjaaw jamono boobu ñu ci gën a bëri amuñu woon sax sikkim nga am ay waajur ñu jur la ci loolu yar la ci teg la ci yoon woowu fa lillahi alhamdu wa shukru di la ko defloo ci seen kanam doo ko ragal moo tax ñu ñeme ko Cheikh Mouhamadul Fadal jërëjëf maa ngi koy présenté mbooloo mi léegi ne leen xalifa ab alxaaji Abdou Salaam mu ngi ci jotaay bi ku ko gis nga alaaji Abdou Salaam radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati yi mu ngi yegsi bis bu yéeme la li tax ma ne alquran la ñuy waxtaanee dafa bari yu feeñ ci bis bi yoo xam ne mosta feeñ fa lillahi alhamdu wa shukru Seydina Omar Niass maa ngi lay nuyu yow ak sa groupe yow yaay cheikhu zakirin dama lay wax ne bayit ba maam Khalifa wax ca daa safiya al ilahi sa cër foofu la nekk arju madiixi lahu an yaruja inda al ilahi maam Khalifa mu ne bëgg naa promotion ci samay wéy bi nga sóoboo yoon wi nga sóobu la wéyi maam Khalifa tasaaroo fu ne ci Sénégal ak ci àdduna bi waaye nag mbindum maam Khalifa mu riche moom ma ne ci laay waxtaanee ci li mu wax ci alquran muy wax ju leer joo xam ne alquran ak xadis la ba jeex laa bëgg ñu diwoo ko li ciy mbindam li ciy alquran ñu diwoo ko maag Cheikh Biram def na téere bu tudd naylul arab fi madxi xayril arab seetal tur wu riche wa mu ngi ko def bi bàyyam làqoo ba am 17 ans mu tolloog zëyyu shamsin la tolloog maam Khalifa Niass radiyallahu anhu def ko mu doon téeméeri bayit ak juróom fukki bayit ak benn nee na maa ngi koy tënkee baatu anifa gi firi jekk na ndax xasida baa jekk mboolem lu mu wëy nag ci téere bii la ci gën a insister ci alquran waaye xam nga lu tax ma indi ko mooy dafa laal lool actualité la mooy al i'jaz alqurani nekk gi alquran nekk mu'jiza boo xam ne ba ilaa yawmina hada domaine boo dem
boroom xam-xam ya ca yëngatu gannaaw buñ gëstoo ba dajal alquran jàngale na ca lu leen jommal naylul arab matlaa ba mooy inna almanazila min salin wa min idami haajat alayka hawa fi lqalbi lam yarimi la ma soxla nag boo demee ba ca mujjëgu woy wa adressé na ko ne muhammadun najlu abdillahi qailuha yarju l amaana gadan min zallati lqadami noo koy tuddee gannaaw yaa ko wax mu ne sammaytuha nayla ma arjuhu min arabin koo koy yaakaare mu ne bi safwati l arabi l urbaai wal ajami kañ nga ko def mu ne fii dayi shamsin muy 1357 hijriya fii dayi shamsin arix tazhu bi bahjatiha li mu béy di nu mu toll mu ne wa qadruha anifa nadmu lmujidu bihi min alturuusi lima yaxwihi min xikami waaye fii zayi chamsin arix tadhu bi bahjatiha daf ne tuhda li xadrati xayri lxalqi di chiyami waa sëñ Omar nag ca fam ubbee ak fii muy tëjee la jël ay bayit yoo xam ne ijaaz quraaniya la ñu cay wax bayit bu njëkk ba mu ne kam ayadathu min arrahmani mucjizatun ka annaha fi lhuda naarun ala alami foofu la waxtaan wi di commencé kam ayadathu min arrahmani mucjizatun ka annaha fi lhuda naarun ala alami yonent bu yàlla mos a yónni dalaa jox mucjiza wala ay mucjizaat muy kaawteef yoo xam ne tegtal lay doon ci ne yonentu yàlla nga kaawteef yooyu nag dañuy lottal sa ñoñ jamono ba ci ki mujj mooy yonent yàlla Isa alayhi salaam wa ala nabiyina afdalu salaati wa salaam yonent yàlla Muhammad ñëw yonent yi ko jiite woon yëpp boo jëlee seen misaal nuñ mel benn film la film bi nag day nekk par ay épisode bu jàll beneen ñëw épisode bu jàll beneen ñëw ba épisode yëpp jeex mu yonentu yi mu des sànni tàccu gi noonu laa koy tuddee mooy cooki fin gi mooy kim ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina muy yonentu yàlla Muhammad yàlla dajale mboolem kawtiif yum joxoon yonentu ya ko jiitu woon jox ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour dëgëralee ko maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ne wa kullu ma naala lam biyaau mucjizatan qad naalaha Mustafa min gayri muzdaham lépp lu ab yonentu mos a am ci kawtéef yàlla dajale na ko jox ko yonent bi te moom xëccoowul su ma buggee waaxu nag da ngay tënk rek kawtéefu aadama mooy lan xam-xam la ko yàlla jox wa allama aadama al asmaa kullaha mu yilif malaaka yëpp thumma aradahum ala almalaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin mooy waral yaa aadamu ambi'hum bi asmaihim ba projet ba sottee yàlla ne malaaka yi joxe leen hadiya mooy àllarba mooy waral usjudu li aadama xam-xam boobu jëmmi xam-xam yàlla leen ko jox yonent bi ne ko wa allamaka ma lam takun taalam pour wan ko ne ko bokkoog ñi ci des ci xam-xam mu ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima yonent yàlla bu fësaat yonentu yàlla Moussa alayhi salaam kawteefam mooy xar géej kawteefu yonentu yàlla Moussa mooy ñu sànni ko ci géej mu traversé géej dox ak moom attention yonentu yàlla Muhammad de musul dugg géej ba di ko traversé loolu nag moo ci yéeme ca Dakar fi ñuy wax Ndaayaan dama fa ànd ak Mawlaay Cheikh Alaaji Abdou Salaam ci kër benn soppeem ñu bokk fa fanaan kooku nag xam-xam bi maîtriser bañ koy lim ci juróom yi ko gën a maîtriser ci àdduna mooy xam-xamu géej te sénégalais la ca Nations Unies moo ko fay àtte sëñ Bachir mais xam na ko ñu koy wax Tafsiru Njaay taalif na lu bëree bëri ci ay téere waaye sëñ Abdou Salaam rek la daan gàgganti ko ndeysaan guddi googu maam ne na nga waxtaan ak moom ci alquran ak kimtaanam ci xam-xamu géej ñu nekk ca ñu nekk ca ba yegg ci ne ndekete
pourcentage bi ci géej gi ak suuf si ni ñu ëppantee lim boobu la pourcentage bi tolloo net ci alquran li muy tudd géej ak li muy tudd jéeri géej ak la ca nekk ci ay xam-xam lëndëmaa yaag dégere ya ñu dugg ci aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjum min fawqihi lu ci topp mawjum min fawqihi saxaab lu ca topp zulumatum baaduha fawqa baad ida axraja yadahu lam yakad yaraha mu ne ma Bachir lii ñun ñoo ko xam la ma ci yéem ba ma leen koy nettali du loolu bañ ci waxtaanee ba pare mu ñëw ci sëriñ bi ne ko nakam mu ne alquran rek kay dëgg di wax li mu jàng ak li alquran wax niñ dëppoo li mu jàng ak li alquran di wax ba mu dëppoo wax ba daaneel sëñ Abdou Salaam ne ko tafsir mu ne ko yonent bii xibaar loolu nag mos a dugg ci géej keroog tout pas bi xam bu traversé woon géej benn yoon ñu ne ay mool la woon waaye mool bu xamee géej dana yéeme ku mos ta traversé géej wax ci géej loo xam ne vingtième siècle ak 21e siècle lañ ci mën a teg bët te mosul traversé géej kon ijaaz Seydina Moussa ca géej ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye na ko nga wàcc yonent yàlla Suleymaan yàlla jox na ko ngelaw loo xam ne looy dox weer aller weer retour moom da koy def aller suba gontu retour wali Suleymaan riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun ñu ne loolu kéemtaan la basan rek wala lu mel ni basan mu yóbbu la fa nga war a yóbbu ay kilomètres yu sori ci heure yu gàtt ñu ne loolu kéemtaan la goo xam ne gisee fu ko yonent bi ne maam moom waaye jox naa sama njaboot moo tax kilifa dina liggéey cër ba mu rëy mu won ko gannaaw bàyyil ko njabootam ëllëg xeetu yonent bi li doon yàlla jox dama jëlale oto rawatina 8-8 yu gaaw yi ranz yu gaaw yi waaye jëlal métro ak avion wali Suleymaan riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun ndeke yow avion la ñuy wax ñu jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlal yonent yàlla Nuux kaawteefam moo doon gaal guy dox ci géej ay weer yim borom xam-xam yi te sekkara ba bismillahi majreha wa mursaaha la yàlla jox yonent yàlla Muhammad xeetam wi ñaata bato yoo xam ne bu leen neexoon ay at ñu nekk ko ci géej gi duñ teral te duñ sànku duñ yàqu tënkal ñëwal ci yonent yàlla bi nga xam ne mooy Daawudu baat bu neex ba zabuuram ba bu koy jàng picc yi sax dañuy ñëw di déglu weñ yi mooy armi ñoom yëg yow dañuy ruy ndax neexaayu wax ga waaye nga xool alquran li ma leen di wax nii yëpp Baye Khalifa wax na ko ci xasida bi damay résumé rek ndax diwo bi mën a gaaw wax ju neex jooju ca yonent yàlla Daawuda ak baat ba yàlla jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran cooy bu waa ji ne bismillahi arrahmani arrahim arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan Cheikh Birane daf maa sori te bëgguma mu sori ma والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم xam nga ñun suñ baat yi neexul waaye bu ko ñoom Abdul Basit Abdou Samad jànge ñoom Khalil Mahmoud Xusari jàng ko ñoom Seydi Tablawi hey ñoom Serigne Hadi Touré Sénégal ñoom Seydi Moussa Bey Sénégal ñoom Cheikh Medoune Cissé Sénégal wallahi sa ronqañ yi tuur alquran jooju neexaay bi fuuf na neexaay gawoon ca Zabuur ca Daawudu looloo tax ku dul jullit alquran di ko jooyloo ci jamono bii ñu toll wàccal yonentu yàlla Isa kawteefam médecine la woon muy opéré
ñu ne loolu c'est impossible di dekkal nit ku dee ñu ne loolu c'est impossible yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw xoolal médecine ni mu avancé ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musul ko avancé ci jamono ci opération ci faj waxuma yonent bi moom bos bi mu daan def boobu bosu boppam la raay mu wér te du am benn trace du am benn liggéey def na ko Seydina Ali radiyallahu anhu def na ko saxaaba bu dem guerre ñu buqi ab bëtam te ab séet la am mu raay bët ba del si war Seydina Ali Khalid ibn Walid radiyallahu anhu kooku moom da koo garanti sayfullahi al-maslul moom jaase ko dul dugg moom Seydina Ali wànnentu mu raay mu wér teen naqadi mu tëfli teen ba neex am ku koy jéem a roy teen bu neexati bu tëflee mu nëb damaa seexloo tudd tur wi xoolal li ma bëgg a wax damaa jëlele yonent bi waaye xoolal mu'jiza yi yonent yi doon am amul ci benn boo mën a tudd te yàlla joxul ko xeetu yonent bi boobaa nag day doon karaama xeetu yonent bi dugg ci ay mu'jizaatam maam Khalifa mu ne comme yonent bu ne nag yàlla da ko daan dëgëralee ay mu'jiza yonent yàlla Muhammad moom mu'jizaat yu baree bari la ko yàlla dëgëralee ci ak nubuwaam yooyu la maam Khalifa wax ne kam ayyadatu bari na ba mu dëgëralee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Omar loo teg kam ayyadatuhu bari na ba mu ko dëgëralee min arrahmani mu'jizatun mu'jiza miracle boo xam ne mu ngi jógee ci rahman muy buur yërmande ka annaha fi lhuda naarun ala alami ijaaz boobu mu'jiza boobu miracle boobu nag njub ga ca nekk na mu leeree comme projecteur mooy safara bootaal ci kaw montagne wala ci kaw doj ni mu leeree njub ak alquran leeree na nu ëpp noonu nuurun mubiinun moo tax yàlla ne kon nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha attention maam Khalifa buy tudd alquran tur yi mu ko tuddee ci mbindam yëpp ba ca gën a bëri mooy baatu an nuur lu tax mu tànn baatu an nuur mooy fa alladina amanu wa azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي أنزل معه كوكو القرآن لا من الملائكة أنزله ويريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم لجنور القرآن لا يدنو سناه دياجل يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم القرآن لا تفيري ما جنور يدنو سناه دياجل فتنة الدهم ومام خليفة منكم القرآن لير لا leer googu doy na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay ak mu'jiza mu ne kafaaka bin nuuri burhanan wa mu'jizatan doy na la ci alquran mu'jiza ak lay waaye nag i'jaazuhu miracle ab alquran mooy lottuloo gim lottuloo lu dut moom tarakal fusha kadil bakami bàyyi na ña fasaaxa woon ñu mujj mel ni ñu luu ndax lan fasaaxa gi nekk ci alquran loolu ci naahiyatu balaaga la ak bayaan lottunoo la neen وصف سيدنا محمد فليس عبارا صلى الله عليه وسلم حتى أردت العميان نور الهدى bëggoon naa nga taxawaalu ci baatu nuurul mubiinun tuuti نور مبين waaw leer gu biir la moom alquran من خلفنا نور مبين demal ci xif bi ribu wallahu anzala nuura من خلفنا نور مبين والله أنزل نورا عليه ضاف الظلال سيدنا محمد بفل من خلفنا القرآن الكريم باي خليفة نينا لير لغو خمنا يالا موكو واتي نور مبين مو لير ناني أنا يسفن جل مكة بفني أمود لوي جيرين جامب يالا تي أدوناك الآخرة تا القرآن تكتلوكو أمود لوي لوري مكة المكرمة صلى الله عليه وسلم مدينة المنورة كسب سيدنا محمد بفني مام خليفة نينا نور مبين واو خليفة نينا نور مبين أمود لوي جيرين جام قد أنزلوا أمود لوي جيرين جام ci aduna mba àllaaxira te alquran tegtalut koko Seydina Omar Baye Khalifa def ne radiyallahu anhu leer gu bir gi ci alquran wàcc bàyyeekoo ci borom bi lu fi doon lëndëm alquran na ko fi jëlee waaye moo fi def leer la ca yéeme nag mooy lam ca teg dafa am shaa'ir bu nawoon
balaagaam ba ñu tuddee ko amiru shuara muy mutanabbi Abu Tayyib mu fëgg dënnam ne samay wëy dafa leer ba silmaxa bu dul gis dana ko gis dafa leer dafa set ba tëx bu dul dégg dana ko dégg bayit yu neexoon Baay Xalifa ndax udaba yi wax ja dafa neex ak ñoom ana alladi nadara al ama ila adabi wa asmaat kalimati man bihi samamu alxaylu walleylu walbaydaau taarifuni walsayfu walrumxu walqirtaasu walxalamu maam Xalifa ne ak a wax bee rafet waaye du xaqiqa dëgg-dëgg wax bii ci lenn la dëggoo muy alquran alquran a leer ba ku ay bëtam gisut gis na leeruk alquran alquran a leer ba ku ay noppam neexul dégg na leeraayu alquran moo tax mu ne xataa raat alquran leer na leeral na ba mujj naa wan ku wan xataa raat ayul amyaan nuur alhuda wa asmaat kull man yuza ila samami alquran leer na ba mujj naa wan aayuhu aayaam yu tedd yi kan la wan al umyaana waysil maxa yi lan la leen wan mooy ñu gisut ak bët lan la leen wan nuura hudan leer gaa moom njub la waaye nag wa asmaat aayay alquran déggloo na kulla man képp koo xam ne yuda ila samami dañ koy askanee ne dafa tëx mënta dégg ka mu'jizatin atat lil anbiyaa saramat wa mu'jizul mustafa baaqi wuzu xidami mu ne kam mu'jizatin ak bëri ay kawtéef muy ay miracle atat lil anbiya yoo xam ne dikkaloon na yonent yi muy mboolem yonent yi ku ci nekk am na ay miracle yu la yàlla joxoon tudd naa ko di ko dëgëralee saw lay waaye nag in soromat mu'jizaat yooyu yëpp bu yonent bi di ko def rek wala ba jàll rek jeex na dagg na waaye nag wa mu'jizul Mustafa ma firil leen lu tax yonent bi doon sànni tàccu gi ci wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin Baay Xalifa def ne kawtiif gu yàlla mos a jox yonentu dajale na ko jox yonentu yàlla Muhammad loolu la wax wala déet saafi chamaili fihi llahu allafa ma qad kaala min qablihi fi saa'iri rusuli waaye tamit seen miracle yi jox na ko wa kullu ma naala al anbiyaau mu'jizatan qad naalaha al Mustafa min gayri muzdahami waaye ba mu ko joxee miracle yooyu def na yonentu yi seen miracle ya dafa dagg waaye wa mu'jizul Mustafa miracle bi mu jox yonentu yàlla Muhammad baaqin day des ba faw feeg yàllaa ngi xam te yàlla du dëñ di xam wa zu qidamin te musul fee dëñ moom aaya yooyu ndax lu tax alquran sifa la muy melo la ci yàlla te melo day saxoog borom melokaan kon alquran qadim la baaqi la ayatul ba'dama waaw léegi comme kawtiif yi nag yonent yi dañ ko doon def muy miracle yi ñuy gis moom la Cheikh Birane jàng léegi yonent bi ñëw woote ñu ne ko ah bata nga jaaree fi gaa yi jaaroon de wa qaalu lan nu'mina lak ñu ne ko ñun duñ la gëm mukk xanaa nga ballal géej comme ni ko yonent yàlla Moussa defee woon ma ne xoolal suñu robinet yi wala nga kéréyal ñu aljana fii boo xam ne liñ soxla ci tàndarma ak raisin ma ne duggoo kon hôtel 5 étoiles te sa poste dara nekk ci aw takuna laka jannatun jooju laay firi di Baye Birane jàng na ko léegi wala bu fekkee sax miracle mën nga ko kay nga daane asamaan si foofu moom yàlla def na waxaguma asamaan mais tremblement de terre laa leen di may tuuti ba xam da ngeen attan bu yëngoo ñëpp yuuxu bu asamaan wàccee fu ñu jëm. ayatul ba'dama waaw ma ne ñoom li ñuy laaj ci gàttal mooy miracle yu bët di tegu te li ci yonent bi def ñoom mosuñoo gis ku ko def waaye nag yàlla ne yonent bi jox leen lu leen di jëriñ ay bii ñu koy laajee lii l'Israïla ay ba yàlla di tontee Ankabut la lu mu wax wa qaalu lan nu'min su fekkee ab yonentu nga kay ana lu tee yàlla wàccee ay miracle jox la ko
yonent bi tontu leen ne leen miracle yi kat ci loxol yàlla la nekk man ku leen di waar donc mu laa di leen xub yàlla tontul ko ne ko waaw xanaa doyut leen ni ñun yàlla ñoo wàccee ci yow téere bii wax jooju lu mu doon mooy alquran doy na mujiza doy na miracle doy na tegtal buy wane ni kii yonentub yàlla la te aaya yooyu nag yutula alayhim ñu ngi leen koy jàngal te ci loolu la yërmande yàlla nekk ak fàttali goo xam ne dana jëriñ képp koo xam ne aji gëm nga waaw léegi ñu lancé yonent bi défi ne ko mujiza yàlla ne yonent bi bàyyil mujiza karaama ay ni yooyu yëpp nga dem ak ñoom ci al mujiza al xaalida muy alquranul karim ne leen yonent bi bu jàngee ñu ne ah dafa neex xel rek moo ko sos de malheureusement ba far moom jàngul sax nag ci niñ koy waxee illettré la woon ñu ne ah dafay dugg ci ay ruqu rek lijjanti ay aayaam génnee léegi-léegi yàlla wàcc ba ci niveau bi doomu aadama nekk wax ak moom yàlla ne yonent bi su fekkee dañ ne da ngaa sos alquran yow arab nga ñoom arab lañ fasaaxa nga ñoom fasaaxa nañ fal yëtu bi xadiisi mislihi nañu indi xadis boo xam ne muy waxtaan woo xam ne mel na comme alquranul karim ci leeraay fal yëtu bi xadiisi mislihi in kaanu sadiqin ndax mën nañoo indi ñoom lu mel ni alquran tontu bi mooy lan déedéet ba fii may wax ak yow dafa gudd yàlla wàcce waat niveau bi ne leen bu ngeen mënta indi lu toll ni moom ngeen la indi leen lu toll ni fukki aaya ci alquranul karim am yaqulu naftaraahu qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi indi leen lu tolloog fukki aaya rek yu mel ni alquran yoo xam ne muftarayaat yéen a koy sos te nag wadu man istataatum ku ngeen am woo leen ko pour mu dimbale leen ci loolu te fekk kooku na doon keneen ku dul yàlla nag min dunillah in kuntum sadiqin bu dee li ngeen wax dëgg la gars yi mënuñoo indi fukki saar yàlla wàccee waat niveau bi ñu ne dafa kawe mu ne léegi waxuma lu toll ni alquran waxuma lu toll ni fukki saar ci alquran waaye damaa bëgg rek ñu indi benn saaru alquran am yaqulu naftaraahu qul fa'tu bi suuratin misli ñu lott ci indi lu toll ni benn saar wi gën a gàtt ci alquran mooy inna aataynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar léegi kon nangu nañ ne kanaa kon alquran lottal na leen ijaaz baa ngo yàlla ne déedéet damay wàcce waat niveau bi ba tey léegi yéen nit ñi def leen coalition ak jinni ñi ak ku ngeen am ngeen dajee ba xam da ngeen mën a indi lenn lu mel ni alquran qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hada alquran laa ya'tuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin zahira bu ngeen defoon coalition yéen nit ak jinne yëpp pour jéem a indi lu mel ni alquran da ngeen ca lot kon alquran lott loolu na leen xanaa waaw ijaaz bi ci naka la demee maam Khalifa mu ne ijaaz bi mooy domaine boo nekk la nga ca jàng ba maîtriser ko soo ko gëstoo ci alquran mu wax la ci lu la jommal moo tax yàlla kawteef yi mu doon jox yonent yi yonent bu dem sa kawteef dem waaye yonent yàlla Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom kawteef gi mu ko jox dafay sax ba ilaa yawmi diini du fi jógee moo tax mu jox ko ne kam mujizatin atat lil anbiya saramat waaye nag wa mujizul Mustafa kawteef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom baaqin wa zu qidam lan la ci teg mu ne alquran li yéeme ci ijaazam te loolu ñun ñëpp mën nañ koo seede mooy mbir lu mu neex a déglu boo koy répété di déglu lu bari rek bu yàggee mu sàppil léegi-léegi li ñuy wax guddeeg bëccëg lu mu yàgg a fekkee rek rappeloo ko del xool jamono bu nekk am na série buy xew jamono bu ne am na son buy xew jamono bu nekk am na livre bu liirkat yi di jublu di ko liir waaye bu ñu demee ay at léegi bés bi moom du dem sax ay at ay weer la wala par ay semaine ñu fàtte ko indiwaat beneen alquran dong mooy loo xam ne di ab téere xoolal yàggaay gi du ko tax a ràpp bis bu ne alquran di gën a rafet bis bu ne muy gën a leer maam Khalifa mu ne alquran jamono lay topp ak a dégg nee na nu jamono gën a doxee taarab alquran di gën a feeñ secret alquran di gën a génn ayatuhu baadama taalal mada jududun ayatuhu baadama taalal mada jududun nu ñu gën a demee alquran di gën a bees waaye nag yazdaadu ijaazuha min uraqil kalim من ورنق
ba bisu tey jii nii lu rafetee ni baati alquran kenn musul gis ku ko wax waaye nag maam xalifa mu ne lam tabla jiddatuha min baadi ma qadumat min baadi ma qadumat yàggaay gi di ko tax a ràpp waaye jamono mooy beesal alquran looloo tax damay wax ne ñooñ 2021 ñoo ëpp chance ñooñ laan 2000 ci alquran ndax firim alquran léegi da leen di gën a jege Seydina Omar su ma ko waxee rek jàll te leeru dana leen jaaxal li tax ma wax ko 21e siècle ñi ciy dund ñu ngi firi aaya yoo xam ne waa 20e siècle tëwoon na leen ñu firi ko loolu bari na ay ayat ci alquran sama borom wax na ci alquran karim ne bokk na ci miracle am bind gi mu bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar wa ma bassa fihima min dabba ak liy yukkat ci seen diggante gis nga wa ma bassa fihima min dabba firee nañ ko na dégg ga toll waaye li maam xalifa da wax wa dëhëru yazdaadu jamono mooy dolli alquran ak ijaaz waaye ijaazam gi mooy yéemeeg baa di xam nga loolu fan lay feeñee bi satellite génnee muy capté la ca asamaan di jël li ci suuf di ko tas di fekk ku ne néegam di la ko partagé li tax ma ne satellite toppal aaya ji yàlla mu ne loolu kañ lay am saa yu ma soobee man yàlla ma def mondialisation egg nañ fa wala déet wa ma basta fihima min daabba bàyyi xalifa lu mu ca teg waxuwoo moom yàlla mi def loolu ala jam'ihim ci boole leen ci benn bul mooy mondialisation ida yashaau saa yu ko soobee qadirun ku ko attan la wallahi dëggale àgg dinañ ci adduna bi yëpp tey benn bul la fii tey waa Chine ñu ngi ñuy seetaan waa South Africa ñu ngi ñuy seetaan waa Amérique mu ngi ñuy seetaan boo moytuwul sax ñoom ñoo lay jox xibaar yi xew Sénégal wa huwa ala jam'ihim ida yashaau qadir en travers satellite diggante asamaanu suuf wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ma batta fihima min dabba wa huwa ala jam'ihim ida yashaau qadir lii la maam xalifa ne wa dëhru yazdaadu ibhaajan ala alqidami nga jël sama borom daf ne dinañ toll foofu gémmiñ du bëreetu lu muy wax day wax li muy wax ñu kasse ko ay loxo mooy mujj di wax al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun waaw léegi ñu ne jamono kat mënta dégg loolu ci firikat yu njëkk ya ay bu mel ni buy wax ne leneen dana wax lu dul gémmiñ bis penc lañ koy moomali ci yow ma jooj ndekete loolu xaarul bis penc lancement bi fii lay déparé mooy jamonoy internet léegi Bachir mën na am 3 heures de temps 4 heures de temps yoo xam ne mu ngi wax te génneewul gémmiñam tuddul c'est-à-dire ay baaraamam mooy banaan yi mooy wax ay gestam mooy mujj di wax ay jéegoom mooy mujj di wax baaraamam mooy wax kan mooy Bachir léegi gémmiñam dootul ko waxati baaraamam lay dem ci benn machine rek teg ko mu génnee na Bachir la tudd doomi diw fekk am na fu ñu ko enregistré woon yegg na sax ci nangami at la dundagum yegg na ci nangami jàngoro moo nekk ci yaramam bii ak bii la ak bii ak bii en travers baaraam bi ku wax li xew ndax gémmiñ la kon al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun sàcc dana dugg kebbe ansu yeeyu fa nagum jàmbur mag mu mën a seetlu mu mel ni bàyyi mbay ànd ak paa yi ñu xëy topp tànk ba fu ñu koy war a jàppee bu ma waxee sorom tey ma dee de bañ jàppee ko dëkk sàngam rek lu ko weer wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun léegi alquranul karim nag mboolem loo xam ne doon na ko wax gars yi di ko séentoo bis pinc ndeke yoo jaragul xaaree bis pinc waaye mujjug jamono la lay waxee xam ngeen bi fi yonent bi nekkee ci naan waa àdduna tukki weñ yi wax ak nangam nit ñi jaaxal mu def lu ne waaye suñ bi damay laajte suñ téléphone yi li ñuy wax ak li suñ gémmiñ yi di wax lu ëpp yow benn une heure de temps ngay wax enregistré bàyyi téléphone bi di wax di ko répété bu la neexee fii ba bëtëre bi di fayee gis nga kon alquran jamono lay topp looloo tax génération bu mujj ñëw suñ defee yitte ñooy ëpp génération ba jàll ci alquranul karim waaye nag cërëb ñële moo leen may lii tey xam-xam boo tudd rek dañ naan ilmu kaza bàyyil xel ilmu nahwi ilmu fiqhi ilmu balaaga ilmu tibb waaye boo ñëwee ci alquran dañ naan ulumul quran puisque xam-xam yaa bari am na ñooñ seen yitte yëpp xam nga lan la baatu alquran bi naka lañ koy bindee nan lay wéree bu Seydi Ahmad bindee nga gis loolu dañ ciy def ay jongante ak i concours attention alquran du ku ne ko mën a bind te ni mu amee ay riwaayaat ci njàng la amee ay façon yi bindin
ni ñu bañee léeg-léeg di jaxase yu bokkut ci riwaaya yi la ñuy bañ jaxase mbind yu bokkut yi mbindum alquran am na ñoo xam ne ci lañ def seen thèse ci lañ def seen doctorat génne ci kéemtaan gu nekk mbindin mi puisque mbindinu alquran attention bokkut ak mbindinu arab am na ñoo xam ne seen géej fan la tibbee njànginu alquran ci qiraa riwaaya bi lii la qiraa bi fii la jugee wutee bi lii la topp ko loolu am na ci ñu ci yàlla may lool ak déggaloo taawil acca am na ci ñoo xam ne nag seen métaphore xam nga fan la du ñuñ koy jàngee wala am nañ ko sax du nuñ koy bindee wala am nañ ko sax waaye xam nga seen for fan la nuñ koy déggee aaya bi maanaa bi lan la ahkam bi mu indi lan la junj bi fii ci ishaara bi lan la cay maarif lan la am na ñoo xam ne foofu lañ seen foofu mooy seen géej xoolal kenn ku nekk ak xaasu morom alquran dong mooy loo xam ne fukki personne mën nañoo dajee kenn ku nekk ne ci lay spécialisé te kenn bokkut ak sa morom loo spécialisé ci biir alquranul karim kon li maam Khalifa ne doxug jamono mooy feeñul taarub alquran ci tënk wax ji rek loolu la wax waaye lu yàgg rek ràpp ba mu des alquran moom nu mu yàggee di gën a bees lam tabla bul wéy de jiddatuha min baadi ma qadumat wa dëhru yazdaadu ibhajan ala qidami waaye mu ne ma jox leen exemple ci li ngeen xam jant baa ngi nii sëñ Omar ba ma juddoo ba léegi fekk ko fi sama baay noonu baayam noonu ba ki njëkk a juddu ma ne yàgg ak fenkuk jant bi màgget loo na jant beem maam Khalifa ay laajte de jant bi yàgg naa fenk moo tax léegi nag dafa sonn nag dégg rek jant bi sax seetlu nañ ne leeratul nu mu daan leeri déggagum ngeen ko tàngatul nu mu daan tànkee nag waa Saalum Fuuta de duñ ko wax ci koor ak ren gii kon jamono yàggaay gi mënta soppi dara ci jant moom Khalifa mu ne jant sori na mais weer a ngi nii rek leeraay bi ngeen ko xamee ndax yàggaay gi wàññi na bolfu bi wàññi na voltu bi déedéet xanaa kay da ngay wax ne sax dafay mel ni tey la gën a leer démb ndax léegi am na ay jant yu koy dimbali ci suuf muy projecteurs yi ak yu mel noonu maam Khalifa ne wahal tanaqasa shamsul ufqi tuulu mada aw saabiqul ahdi yubli jiddatul jalami jalam googu weer lay firi waaye fi ma soxla mu ne alquran mooy téere boo xam ne kenn du ko peeg nee naa maa ngi gëmee wax jooju yàlla ba mu ko wàccee def na yonent bi wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila wax leen ma ban téere la yonent bi tafsiré alquran kaamil bi bu ko tafsiroon day tëj bunt bi leeral na ci lam cay leeral ña ko mën a dégg déggee ko kenn ku nekk sa niveau waaye doon téere bi lañ dajale fi yonent bi tafsiré alquran yëpp dégg ngeen wax ji lu tax mooy bu ko defoon tënk ko te alquran duy tënku dafay am ci maani alquran place koy firi am ci maani alquran jamono koy firi am ci maani alquran dimension moo koy firi yii nag tënkuwul ba pare dafay changer ba pare dafay évoluer bu yonent bi tënkoon rek tatawur ilmi du am wala buy am du feeñee ci alquran maam Khalifa mu ne ak a bëri ay maana yoo xam ni mu ngi ci biir alquran nëbbu waaye yàgg koy feeñal allahu akbar kam min maanin ala tuulil mada xafiyat maa zuhuri ani darakatil fahimi waaye mu ne alquran mooy téere boo xam ne pour ngeen noppalu mboolem ñooñ xam-xam mooy ñooñ science ak science bi nag lu mu man di science maam Khalifa mu ne bu génnewul ci alquran rek baaxul te effectivement luy xam-xam ci alquran la génnee mos naa ko di wax rek benn waaye ne waaw luy xam-xam ci alquran la génnee sport bii gars yi di def ci karatika nag sport bii gars yi di def ci karatika nag karatika yi ñoom sëñ Omar ñii def nañ ko ak ñu bari ci xale yi xam nañ foo xam ne boo fay dóor nit mu sedd guy yàlla ne wadribu fawqal waaye ku jàng karaté moo xam loolu wadribu minhum kulla mooy kurfañ boo xam ne boo ko dóoree ki nga ko dóor yëngu te doo gaañu kulla banaan kon jekk sukki yéeg yooyu yëpp damay jegeel ci li gën a suufe rek ci alquran la génnee Baye Khalifaay wax de minhu maaxidu ahlil ilmi qatibatan nee na mbooleem ñooñ xam-xam ci alquran la ñuy jàppee xam-xam waaye wa kam bihi min xafiyi sirri muktatami waaye ak a bëri ci alquran ay secret yu ñu nëbbu yoo xam ne moom du feeñ xoolal ku ca yegg rek ñu mosal la ca la tolloog sa cër bu keneen ñëwee ñu mosal ko lu tolloog cëram waaye kenn du ko peeg mooy wa uxaru mutashabihat
da ngay commencé rek kaafa yaa ayn saad ñu ne wallahu aalamu pour bugg cee noppalu secret ba fa nekk boo xam ne duñ ko bind waaye boo sellee set yàgg ci jàng alquran ñu toqal ko ci sa xol bi kon xam-xam yëpp ci la génnee li mu bugg a wax te am na lu fa des loo xam ne ba tey kenn laala gut ko mooy découverte moo tax découverte lu mu avancé rek alquran lay ànd minhu maaxidu ahli ilmi qatibatan wa kam bihi min xafiyi sirri muktatami damay wax ba ci système transport bi ñuy def ci aérien awalam yaraw ila tayri fawqahum dafa yem ci picc ndax bala nga koo xam avion yi ran wa yaqbidna xoolal di yéeg ak a wàcc maa yumsikuhunna illa bu ca yàlla doon teggi loxo mu këpp alquran kon ay secret ci yoo xam ne lu xam-xam dox ba tey jii génnee guñ ko ñun dinañ ci génnee rek li tolloog liñ mën a découverte bu ñeneen ñëwee di ay génération ñoom it génnee ba fa àdduna di tukkee ma waaxu Baay Xalifa wax nag bayit bi gën a yéemu ci xasida bi mu ne bal kullu ilmin badat minhu maaxiduhu mu ne bal xam-xam bu mën a doon sax laa wax ci alquran googu lay génnee mu ne xattal muhandisu oh baat boobu moo ma daane mu ne ba ingénieur yi yow ingénieur bi loo mën a doon ingénieur ci domaine bu mën a doon nee na loola ci alquranul karim lay génnee xattal muhandisu ba ci ingénieur bi minhu ci alquran imtadda la tëbbuloo mooy la amee inspiration lañ ko dollee bil xikami ci ay xam-xam nee na haadal balaagata alquran balaagaan ci bu foor ndax wa qul lahum qawlan baliga moo tax wal ijaazan ci moo tax andi lu mel ni moom tëna xiina ata fii xusni uslubihi ci façon waxinam bu rafet wi fii ahsanil kalimi ci gën gaa rafet ci ay baat waaye nag yaxlu li saamiihi takraaru qaa'ilihi bari na lu neex ci son waaye boo ko yàggee dégg mu sàppi la maam Xalifa nee na alquran xam nga lan moo koy neexal di ko takraar yaxlu li saamiihi takraaru qaa'ilihi xoolal fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan rek mu ngi koy répété ci saaru gàtte ni rahman lu mu néew léew lu mat 33 fois xoolal bu ñëw gën a neex sa morom yaxlu dana neex lan mooy neex takraaru qaa'ilihi répétition kiy jàng alquran li saamiihi ñeel ki koy déglu kama xalaa dikruhu comme jàng alquran ni muy neexee li qaa'ilin bi fami xam nga loolu mooy lan waa ji mën na di wëy gaa yi di daanu te moom daanuwul waaye nee na alquran boo ko jàngee pire nopp yi daanu sa gémmiñ gi koy jàng moom mooy gën a daanu ndax lan neexaayu cefkaak alquran làmmañ da koy mos comme ni ko nopp di mosee maam Xalifa mu ni luy mbaax ba jikkooy mbaax jeex luy dëggu ba jikkooy dëggu jeex luy ihsaan ba mu jeex te diinaa ngóog maam Xalifa nee na ci alquran lañ koy niitoo luy matal kóllëre ci alquran lañ koy niitoo fal birru wa sidqu wal ihsaanu muqtabasun min amrihi wal wafa bil ahdi wa dhimami mu ne ndekete yoo nag yéemeeg alquran lu tax ci yàlla la bàyyi ko tawra ak injil fu mu bàyyee ko zabur fu mu bàyyee ko waaw lu tax alquran ñëw effacé yëpp lu tax alquran ñëw lottal lépp lu tax alquran ñëw folli yëpp lu tax alquran ñëw gën yëpp te pourtant même jibril bi moo koy jëlee ca même lawul mahfuz bi di ko andi ci même prophète yi lu leen alquran gënee ki alquran wàcc ci moom ak téere ya daan wàcc ñëw wuute moo tax bu la ci kenn na xoolal ngëneelug alquran mooy ngëneelug yonent bi saxug alquran mooy saxug yonent bi baaxug alquran mooy baaxug yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam jikkooy alquran mooy jikkooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci gàttal yàlla daa wax ju ëmb waxam yi muy alquran jëf ju ëmb jëfam yi muy xaqiqatu nabi sallallahu alayhi wasallam maam Xalifa ne doo gis ci jaami yàlla yi koo xam ne mboolem jikkooy alquran jikko woon na ko ku dul Moustapha sallallahu alayhi wasallam loolu lu muy firi mooy Moustapha mooy alquran juy dox lam yulfa man xuluqul qur'ani kaana lahu xuluqan siwa tayibil axlaaqi wa chiyami alquran juy dox muy yonent yàlla muhammad moo tax boo bëggee dégg alquran da ngay dem ci sunnaab yonent bi nga jàng nu yonent bi doon pratiquer nu mu doon jëfee noonu ngay mën a firee alquranul karim moo tax sayyidatuna Aïcha bañ ko laajee kan mooy yonent bi mu ne kaana xuluquhul quran moo tax yow mi ne gisuma jëmmi yonent bi te am alquran loo amul ci yonent bi yow la neex moo tax maam Maodo yegg na sax ci ne sa cofeel ci yonent yàlla muhammad ñu ngi koy xamee ci sa bëgg alquran xoolal fu la alquran toll jëmmi yonent bi xamal ne foofu la toll ci yow maam Xalifa mu ne doo fekk ku dajale mboolem jikko yu baax yi ci alquran
ku dul yonent yàlla Muhammad kooku kan la mu ne nabiyul Mustafa haadi al amini wa man lahu shafaatu yawma al hawli wa nadami. bis bi nga xam ne ñëppay tiit, bis bi nga xam ne ñu bëri danañ réccu keregee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla tànne woon def ko muy kiy gindi jaam ñi, def ko muy ki mu wóolu ci wax yoom, bu keregee moom la yàlla di woo pour wane ne mooy l'homme de solution. mooy li may firee di ko tëjee ne alquran mooy la solution. moo tax faaw daare yi jolli ñuy jàng alquran di ko jàngalu di gëstu siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy pour crise bi mën fee jugee. lii lay maam Khalifa di daanelee waxam. moo tax mu ne bu leen sonn, Amérique ñu ngi wut solution, China ñu ngi koy wër, Dubaay ya ngi koy wër, Afrique nga koy wër, waaye ci lenn laa ko gis mooy lan? topp yonent yàlla Muhammad, jëfee nam daan jëfee, topp alquran, jëfee sunnaam. foo ñuy waxee loolu ak noo ñu koy waxee mu ne silaahu amri jamii nnaasi, waxut jullit ñi de, silaahu amri jamii nnaasi qaatibatan fi xubbihi wa ittibaaci afdalil milali. yéwén baaxuk defaruk mboolem doomu aadama yi mu ngi nekk ci bëgg yonent yàlla Muhammad, mu ngi nekk ci topp njàngale yonent yàlla Muhammad jëfee ko. li tax alquran nekk solution bi ëllëg maa ngi ko doon junj njaareem, yàlla def na joxe naa ko muy ay baat yu diis ci dënn yonent bi, inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. waxaat ne am nañu sàggan ba topp àdduna ak bànneexu bakkan ba fàtte bis bi leen féetee gannaaw te mu doon bis bu diis a diis. inna haulaai yuhibuuna al aajila wa yadaruuna waraahum yawman thaqila. baatu thaqil Cheikh Bachir Darawi ñaari yoon rek la am ci alquran karim. sëñ Abdou Salaam moom daan wax del takk baat yi ñëw ci alquran benn yi ñëw ñaar yi ñëw ñett ak a ci moo ci mën a sonale. ñaari yoon la saqil ñëw ci alquran. bii bis penc mooy bis ba lépp di liggéey te ñu ko war a lijjanti, bii di alquran. waaye ñu ne lu mu tekki pourquoi ñaari saqil ci alquran? ñu ne saqil gu mujj gi mooy gi gën a féetee suuf muy yow man saqilan ay problème yi kese la, waaye problème yooyu yëpp seen solution yàlla jox nañu ko avant. mooy lan? qawlan thaqilan mooy alquranul karim. mais loolu fan lay feeñe? lan mooy firndeel ne alquran mooy la solution? yow mu thaqil buñ ca yeggee alqawlu thaqil mooy doon solution, mooy yonent bi mooy jëmmi alquran juy dox. buñ demee ba bis penc li maam Khalifa di wax wa man lahu shafaa, jaam ñëpp dajee, yonentu yëpp dajee ak seen i miracle ak seen i téere, kuñ dem ci ñoom ne ko tinul jaam ñi mu ne sama bopp doy na ma. ñu def tour de table. nee naa nag xeet ya ñoo doon dem ci seeni yonentu ak yonentu yu jàmbur yi, waaye umma Muhammad yàlla teel na leen wax yi fi duñ fi romb yonentu bi mukk di dem ci benn yonentu di ñaan intervention. li imaamul Busayri naan bu kerege yàlla dana sol mbubam ñàngal ilal karimu taxalla bismi muntaqimi. ñàngal gépp lim ñu bugg a war rek mooy darajaab yonent bi fa moom. ñàngalam ga ba yonent yàlla Ibrahima ragal ak li muy doon xaritam ne sama bopp doy na ma. yonent yàlla Moussa wax loolu, yonent yàlla Isa wax loolu, yonent yàlla yëpp wax ko. ñu ñëw ci l'homme de solution mooy kan? sallallahu alayhi wa sallam. bañ waaxoo ñëw muy def ak boromam nam daan def ak moom, boromam ne ko déedéet tey du bisab jëf bisab fay la. tey du bisab jëf bisal fay la. li nga bëgg ngay laaj ma jox la ko nga jox sa xeer wi. sama borom ne ko fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika ala haulaai shahida. sama borom ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. mu ne billahi wallahi tallahi du ma ne yàlla doyal naa lu dul sama waa xeet yëpp ñu ngi ca aljana. sama borom ne ko kon loo bëgg a laajal ma jox la sal tu'ta washfa tushaffa. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw comme sama naataango yi nag mooy anbiya yi ku ne am na lu la jaaxal ci sa bopp, damaa bëgg yàlla nga tin ma ci ñoom. yàlla jéggal Ibrahima mu bàyyi Ibrahima ak waa këram. yàlla jéggal yonent yàlla Moussa mu bàyyi ko ak waa këram. jéggal ba yonent yëpp pare ñu ne leen waaye ngeen xaar ko nag. ne yonent bi yow loo bëgg mu ne gërëm yaa ma ko digoon de. wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. yonent bi mu ne fa laay poñee yàlla ke rek. day ñëw yàlla ne ko ah sa xeet wi nag am na ci ñoo xam ne nangam kon ñii ñooy dem aljana ñi ci des safara. yonent bi nee na ma yëngal ay baat yoo xam ne dama ko koo santee, dama ko koo baabee. sama borom ne ma ah waa demal xoolal koo xam ne am na lu tolloog 1 kilogramme rek ci gëm yàlla yóbbul aljana. mu sëq ba mu jeex ne ko waaye am na fa ñu des de. yëngalaat baat yi xam nga fa lay mujj ak yàlla. sama borom ne ko lu toll ni peru bëtu melantaan ci misaal ci tuutiwaay kum nekk ci xolom bi ci gëm yàlla mu bokk ci sa xeet wi jëlal yóbbu aljana. wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. kon solution bi lenn rek laa bëgg a wax
boo gisee maam xalif di tagg yonent bi naylul arab fi madhi xayril arab mais tagg wi yëpp mu jox ko alquran dañoo bëgg a wax ne ñaara fi nekk ci gàttal ñaar yi ñooy solution bi waxi yàlla ji dajale waxam yi muy alquran jëfi yàlla ji dajale jëfam yi su ngeen ko toppee nag am njub su ngeen ko toppee am aljana wa in tutiuhu tahtadu waaye tamit yéen ak moom ba daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin ba cheikh laay dimbale mag la tam mag dañ koy sakkanal defloo na ma ko kuccey ma ne ko lu ma sama baay doon defloo ma def ko boo ma ko defloo ma def ko du ma ci ragal tus defloo na ma ko ziyaar lew na ñeseen ma def ko moo ma ko defloo fii ma def ko ma koy wàññil aw yoon ma bëgg nag buñ ko wàññilee yoon wi ba mu wàññeeku mu dugg ci suñu tarbiya ñu def ak moom nañ daan def ak moom bàyyi daan ko def ak moom mooy lan nu xili ci poos yi yëpp dugal ci poosam bi moom bu demee mu dugal ci poosu jaami yàlla yi loo ko jox bu doon milliard bu xëyee joxe ko mos ngeen a dégg xalifa général bu otoom war a génn gasoil të ci 2022 bi mooy Baye Cheikh te ci ziyaar général la jógee de ñu dajale ay millions def ci poos mu partagé jaami yàlla yi ba otoom bugg a génn problème mu gasoil noonu la yonent bi jikkoo woon fa lillahi alhamdu bu dutoon doomi Baye xalifa te jikko ju nekk ci moom ñu war a dajale li ñu xam jox ko fa lillahi alhamdu shukur xam nga bu ci toppam bu xol yi seddee aajo yi faju du ñaan dafay warlu maa gis fu bàyyam bind ne lum ñaan yàlla def ko te booba ci fani gane addunaam la maa gis fu bàyyam bind ne bokkut ci jaam ñi ñuy bindal bàkkaar billahi wallahi tallahi te kenn gënu koo jub maa gis fu baayam bind te boobu Sukayru ju lay wax ak loolu moom du ma ko ñemee wax déedéet sëñ Abdou Salaam da doon bañ loolu dañoo bëgg Baye Cheikh xafidahu fi zahirihi wa batinihi yàlla bàyyi ko fi mu yàgg ak ñun lool waaye li ma bëgg a wax yëpp mënu ma koo wax waaye li ma ci mën a wax mooy kilifa la gu mat kilifa ci diina gu ko mat ci doylu xool leen fi mu jaar ba toog xilaafa ku ko mës a dégg ci xëccoo ku ko mës a dégg ci woote taqoo jàkka ja ak jumaa ja taqoo téere bi yàlla bi mën a wuutee lu ne kenn mës a dégg mu ñaxtu ba yàlla ñëw ak yëfam di muñ rek xataa yatiya allahu bi amri xoolal mu sañoon koo téye nag ne maa aaye def nii te kenn du ci mën tus ndax aada la ju fi dox kenn mënu ci dara du sharia nag waaye aada la kenn mënu ci dara ka tëx a dindi xoolal ñemewumaa wax sax baat bi mu njëkk a wax bi ko gars yi buggee ñëw di tëj ka def yooyu nee na xalifa mu ne nangama xilaafa i loolu doxi samay soxla jaxasoo jaami yàlla yi dox ci aajo yi mu faju loolu laa xam kenn du ma fi tëj bis ma ci waxtaan ak moom mu ne moom ku la ko def màgget loola ñëw ñu ne sëñ bi dafa fatu tëj la ci néeg bu yàggee sa tànk yi karampu moo tax ba ilaa yawmina hada mu ngi dox te yàlla nay man di dox fii mu ngi dund te yàlla bu mu gàtt fa fan yi sëñ Abdou Salaam yi bëgg nañ nga dund ko radiyallahu anhu wa ardaahu tey nag da ngaa am gan spécial sa soppe sa doomi bàyyi Cheikh Mouhamadul Fadal Guèye xalifaab sëñ Abdou Salaam ca ziyaare ba mu ne lu mu xat dana ñëw ba ci sa néeg sa kër baay fekk la fa ndokkel la ci sa bisa baay bi ngeen ñaanlante ma foogoon ne daf ko yéene waaye jot bi di ko maye ma toog rek sëñ Ahmadou wooma ne ma sa nijaay mu ngi fi ah kon de gan ñëw na keroog baay Cheikh xat na lool waaye ndeysaan fañ ko jaaraleeg fa nit ñi di jaar sax bokkut ndax cofeel ñu waxtaanee lañ waxtaanee dénkante lañ dénkante ñu ñaanlante kër gii nag day këram ni kër sëñ Abdou Salaam donee këram di sa kër ni kër Baye Khalifa donee sa kër alaaji Ousmane du gorowante moo ko boole alaaji Abdou Salaam déedéet taawu néegu yaayu sëñ Abdou Salaam moo doon sëyal Baye Ousmane bu tudd maam Alsane Cissé mi ñu tuddee Baye Kéba fa fee xamul doom waaye bu ko fi xamoon nga gis Cissé boo xam ne sëti maam Bokar Boyre lay doon loolu nag ba mu amee ba jàll Baye Ousmane toll ci âge boo xam ne dépassé ut fukki at ak juróom la Baye Ali téye ci loxoom téye ci loxo sëñ Abdou Salaam ne ko boole naa leen teg ca ay baat yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ñu ko xam ngeen baat yi lu mu doonoon nëbb wut di Alaaji Ousmane mu ne ko téyel xaw ma fu may fekk ëllëg waaye waa jànga kon dénkaane la woon te loola ci Alaaji Ousmane ci Alaaji Abdou Salaam moo nekk ci Alaaji Cissé suñu bàyyi ci Alaaji Abdou Salaam moo nekk ci Baye Kéba
moo nekk ci Baye Mbaye attention sax deret a fa nekkaat encore bu dee ci côté Baye Mbaye ma ne ko la guddeem donee këram la fii donee këram waaye wax dëgg yàlla ndaw yi mu xam ñu daan ñëw waxtu wu ne bu ñëwoon doy na ci sagal ñu doy na ci sagal la doy na ci wéttale la waaye tey jëmmi boppam ala jalaalati yi mooy ñëw fekk sa jalaala gi nuurun ala nuur jéem nañ koo sax woyofalal comme ndokkeel na mu ne ah ma toog rek fa lillahi alhamdu def ni ñëpp bañ xam ne sama waa kër ñoo xewle Baye Ousmane mu ne dompat sax ci sot la bokk moom xam nga lu tax may lettali lii xalifa général moo ko seet si bu ñuy tuddee xalifa général de Tijaaniya lam ko wax seetaan naa ko ba mu demee Touba loolu la wax sëñ Muntaxa ne ko sëriñ bi problème bi ñun la bu ñu yebee diini ji wala ñu di ko jam ñun la buñ doon def léegoo léeg ñu dajee bu ñu waxul dara sax tëju ci néeg dana am yenn pexe dana am yenn yu ñaaw yu ñuy jëmee ci diina yu ñuy jëmee ci daara buñ ko yëkkatee gis suñu ànd gis suñu wéetaay danañ ko ragal waaye bu ku ne toog sa coin na sama barkeeb baay sama barkeeb maam doy na ma doy na la waaye doyut diina bu doyoon diina yàlla xamala ko ci moom diina xamul kër kon duggante deblante jaxasonte leer ci kaw leer mu yëkkati lislaam waaye ku ne toog sa coin ma ne bu kër yi doxee wala tarixa yi doxi lislaam bi doxut de nañu waxante dëgg dafa am na génn kilifa si Tuubaa def na ma buñ ne la kilifa ak diina nga war a mën a maneek ñooñ diina waaye kilifa ak diina nga maneek sa waa kër képp wala sa waa tarixa képp kon nañ bàyyi kilifa ak diina ñu ne kilifa ak kër wala ñu ne kilifa ak tarixa bàyyi Cheikh kilifa ak diina nga ba ngay dem Touba wuti woo fa tus loo fa yóbbuwut jëlee woo ko fa waaye lu la fa yóbbu baat bi nga wax sëñ Muntaxa sëriñ Mbay si moom moo la fekk si ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour hafidahumullah ba mu yegsee ci yow lii nga ko wax ñun ñëpp ñu di ko dégg loolu nga wax bépp doomu soxna boo dajek xam nga lu tax may nettali lii sëriñ Fàllu mii moom laa gis muy xalifa boo xam ne dafa toog rek sol dàllam ku bàyyam mos a am lanteeg jug na fekki la léeg-léeg sax ñun ñu yedd ko ne ko sëñ bi ah mag dañ koy sakkanal kat te yaram bi nii ak nii waaye dara mënoo wax ba téye ko yéen ñaar kiif moo tax bu ngeen daj li may wax sëñ Ahmadou mat na ci seede su ngeen dajee fii fa lillahi alhamdu wa shukru sharafun azimun lana wa lakum moo tax ma bëgg bu ñu duufalee poos yi ak hadaaya ji ba mu duuf moom dana waxtaan ak ñun ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man li may wax nii ndaw ñee ko moom mu wax ak ruux yi warlu xaajo yi mu faju sa doomi ndey ngi nii sa wet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.